abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu nga xam ne li ko tax a jóg mooy day saafara wala day faj mettitu yax képp ku yàlla nattoo yax yuy metti xeetu ay rhumatisme yeeg yooyu yax yu ruux yeeg yax yuy metti yeeg yooyu bu jëfandikoo secret bi daal incha allah du ko réccu. mbokk yi ngeen may ma jàng ko ci arab rapidement soog a ñëw ci jëm kay tekk ci wolof ma ne li shifaa'i awjaa'i al-'idhaam taqra'u ba'da kulli salaatin subhaanallahi naafi' 100 marra xataa yaxsula shifaa'u bi idnillahi taala taral ajaba incha allahu taala. képp ku yàlla na too yax yuy metti wala yax yu ruux wala xeetu rhumatisme yooyu mu bëgg mu saafarawu ci kàttanu yàlla na jëfandikoo lii. muy lan ginnaaw julli gune ci julli juróom yi après chaque prière ginnaaw julli gune day jàng subhaanallahi naafi' 100 fois muy téeméeri yoon. bu koy faral di def daal tënkuñ ko nag ci benn nombre précis maanaam ci ab lim naan la fukki yoon la koy def wala fukki fan wala une semaine wala weer ak yooyu déedéet moom daal dee ko faral di def daal ginnaaw julli gum doon ci julli juróom yi 5 prières yi nga wax subhaanallahi naafi' 100 fois. boo ko yàggee def rek yàlla ne la saafaraal rhumatisme boobu wala yax yi metti wala yi ruux. mbokk yi abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di ndax fi la njëriñ di gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam.